bis boo xamante woon fi pour sàkku ñaan rek di sant yàlla aussi ndax de négal ni si daaw ñoo ngi fi woon kon buñ fi teewaatee ren sant yàlla war nañu di leen xamal ne maa ngi fi ñëw ànd ak Ibrahima Diouf nekk conseil municipal ak Dame Ndoubé Baye Dame Ndoubé di sunu baay ak Adama Fall ñu fekk fi aussi soxna Seynabou Diouf mu doonoon aussi jàmbaare ci liggéey bi ñu doon liggéey mu ànd ak Ahmed Diouf aussi yore woon commission environnement waaye te tamit fekkaat nañ fi aussi sunu rakk sunu xarit Ibou Seye bokk nekk aussi conseil municipal yore commission environnement wante nag dañu fee ñëw tey jii ñëwal fii koo xamante ne bii mooy Serigne Seye ndekete fu mu ñëwoon ndax bi nga xamante ne bii dañu doon nommé commission yi Serigne Seye mii fi nekkan tey jii di waxtaan moom la ñu joxoon mu yore commission affaires religieuses yaakaar naa ne kon ñun juumuñu woon alhamdulilah bu ma présenté délégation boobu ba pare rek damay siyaar kilifa diine yi fi nekk yépp di siyaar waa kër Serigne moussé bu baax a baax di siyaar waa kër Serigne Moussa Xeer di jiital ci siyaar boobu ki nga xamante ne bii mooy seen kilifa diine fii tey di bàyyi Moustapha Gueye di ñaanal sëñ Abdourahmane sunu borom yàggal ko fi di ziar bu baax sëñ Mor ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax moom sama sëriñ la sama xarit la waaw di leen xamal ne tey jii day gis naa ne Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane